defet bu ko Usine Doole daan bu ko Ama Baldé daan ak Gouye Gui ama neex moo daan Mool 1 ama neex moo daan Ndiassé ama neex moo daan Pape Faye ama neex moo daan Khadim Gadiaga ama neex moo daan Boy Niang ama neex moo daan Lac Rose ama neex moo daan Moussa Dioum ama neex moo daan Boy Bawol 1er janvier 2018 moom la mujj a bëreel mosul bëre ci arène nationale bi 15 mai la fi waroon a bëre 2023 moom ak Lac Rose moom moo amoon plaisir moom ama neex loolu moo tax lamb jooju amutoon muy ndaanaan ci wàllu lamb yàgg a bëre ba muy dugg ci lamb booba Bébé Diène dugg ci lamb ba muy nekk ci kala bi booba Diène nekkul ci kala daje gis nga ko jëlal ma Bébé Diène ndeysaan mbokk yi Bébé Diène a ngi noonu champion bi doomu Médina bi doomu Fass bi doomu Colobane Gueule Tapée Médina Grand Dakar Asalem ñaari tali ba Pikine xale bii mooy borom Omar jëlal ma Bébé Diène mi ngi noonu premier combat am dañ koo daan Thiandoum 2 moo ko njëkk a daan Iba Mar waaye bam ca jógee moo daan Ndiakhoum 2 moo daan Sarko 2 moo door lees mu daanu moo daan la Sander moo daan Tyson Ngé Guinéew moo daan Fourière moo daan Gakou 2 moo daan Baye Mandione champion la Ousmane Gandiga la ko daan ak Tyson Ngé ak ndum tudati Thiandoum 2 moo daan Tyson Ngé Guinéew kooku mooy Bébé Diène ci kanam tuuti bu ko defee ñu dellu siwaat ci combat bi Omar mooy arbitre combat diggante Bébé Diène ak Ama Neex acca combat baa ngi noonu ci diggi géew bi Bébé Diène moo nu woon ginnaaw mbër mu ñuul mi lañ jàkkaar lool comme ni ma koy waxee nee naa leen wurewa dem na këm waxi man dem dañ taali bàgg war na mbaam lu waay doon jaay tey mu lamb kabar nañu ñoom ñaar arbitre soufflé na génn seen diggante arbitre soufflé na génn seen diggante Bébé Diène Ama Neex Tëngéej la bàyyeeko kii Soumbédioune la bàyyeeko kii Kayré moo ko indi acca mu ngi noonu ndeysaan mbokku internet yi Sefr Ndereb Info may bëggee Abdou Diak Sandaga di bëggee Modou Ndiaye Colobane nee naa la lu njaayil ci verre baaxul waaye Bébé Diène a ngi noonu doomu Fass doomu Médina doomu Gueule Tapée ji doomu Père Kayré jaangi noonu waaye doomu Abdou Salam la door daw yooru Bébé Diène